ñoo ngi jëm ci tànn njiitu réew mi di lu am solo ci ëllëgu Sénégal kon nag tànn boobu lu jar a bàyyi xel la teg ko ci ay ponk yu leer ngir njariñal réew mi yépp da cee aju. muy ki ñu tànn njiit la waaye nag mooy responsable yu mboolem lu xew ci njaboot gi kon nag kooku koy tànn war ngaa seet ci ay critères ay jikko yu am solo yu nekk ci ki ngay tànn. dara jiitu ñu nag mu doon koo xam ne xam na li askan wi bëgg wala xam na li ñu war a bëgg loo xam ne bu ñu ko amee da leen amee njariñ seen àdduna wala ak seen ëllëg. tàmbalee ko ci lépp nag liñ soxla fexe ba nit ñi mën a dund mën a faju mën a liggéey mën a liggéey waaye mën a dund ci jàmm kenn di ki ñu bëgg a tànn tam war nañu ci sàmmante bu baax mu am amaana yéen bi saam jàngaloon nañu ko alxalul amin moom mooy koo xam ne day am compétence waaye da ciy boole nag am amaana am kóolute doon koo xam ne du war nit ñi li ñu ko dénk du ko jalgati dana ko teg ba ku ne mën cee ba ku ne mën cee jot sa àq waaye doon koo xam ne comme ko am àdduna ko am maandu justice ba nga xam ne lépp lu muy àtte